ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi woon wala maa ngi sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñu ñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam bi di nuyu mbokk insaan à travers BLD nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu di dokkal ñëpp ci weer wu tedd u màgg wii ñu nekk nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci naafilak bis bi dañ ciy sukkandikoo ci qurratul ayni ak Naylul Awtaar muy ñaari téere yoo xam ni Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala di Cheikhul Xadim di borom xam-xam di nituk sunna di borom xam-xam moo nu ko indil kon moom la ñu fas yéene ànd ak yéen la ca gën nag nga naafila ca mbooloo mi ba noppi nag soo ñëwee sa kër nga def ko ca xam ne day nekk leer ci kaw leer kon Sëriñ Suhaybu nee na ku dig juróom-benneel gi ku ci julli ñaar rakka bu ci ne Fatiha ak Qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar kon ñaari rakka bu ci ne Fatiha ak Qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar mel na ne ku julli ca maqaama Ibrahima junniy rakka julli ci jàkkay Makka junniy rakka saraxe junniy dërëm léeg-léeg junni ñu xiif te bu ñaanee des na ko nangu mel na ne it ku jox ndogu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu taala alayhi wa sallam yépp tey bu faatoo it ñu boole ko ca ña dee ca jihaad te des na ko musal ci metteetu dee te bàmmeel lamit des na ko defal mu bokk ca dëri ajana ya ca jardin ajana ya te buy dugg dana ànd ak leer gu mel ne jant bi di xeeñ gëtt gu gën a neex te dana tàbbi ajana te deesu ko isaab te ca mboolem yonente lay bokk bu ëllëgee kon julli gi moom itam am na solo waaye la ca gën boo jullee ci jàkka ja ba noppi nga ñëw julli ko wala nga ànd ak sa kii ngeen julli ko ba tey Sëriñ Suhaybu bi nee na ca Naylul Awtaar wa aydan man salla fi laylati sadisati min shahri ramadan rak'atayni yaqra'u fi kulli rak'atin al-fatiha marratan wa qul huwa allahu ahad isnatay ashara marratan kaana lahu min al-ajri kaman salla fi maqaami Ibrahima alayhi salaam alfa rak'a wa fi al-masjidi al-haram wa fi al-masjidi al-harami alfa rak'atin wa kaman tasaddaqa bi alfi dirhamin wa at'ama alfa jaa'ihin wa lahu da'watun mustajaba wa kaana kaman aftara jamii'a ummati sayyidina Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallama wa in maata shahida wa yu'awwinu Allahu tabaaraka wa ta'ala lahu wa yu'awwinu Allahu tabaaraka wa ta'ala alayhi al-mawta wa yakunu xabrahu rawdatan min riyaadi al-janna wa yaqumu yawma al-qiyaamati wa lawnuhu ka-shamsi wa raa'ihatuhu ka raa'ihati al-miski wa yadxulu al-jannata bi xayri hisaab wa yakunu rafiqa sayyidina Ibrahim ala sayyidina Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam wa alayhi wa ala jamiihi al-anbiyaa'i wal mursaliin kon lii mooy naafila juróom-benneelu fan gi ñëw nag ak yéen ci niñ ko waxee woon rek li ci gën mooy boo jullee ci jàkka ja ba noppi boo ñëwee sa kër nga julli ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci àjjana inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan yadxulu minhu saa'imuun yawma alqiyaamati laa yadxulu minhu ahadun xayruhum yuqaalu ayna saa'imuun fa yaquumuuna laa yadxulu minhu ahadun xayruhum fa izaa daxalu uxliqa fa lam yadxul minhu ahadun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii mi ngi ko wax ci xadis boo xam ne Sahlu ibnu Saad as-Saaidi moo ko solo am na ca àjjana bunt bu ñuy wax Rayaan ñi woorkat yi yawmal xiyaam bunt boobu la ñuy duggee kenn du ca dugg ku dul ñoom bu bis penc ba dañuy woote ana ñi daan woor ñu jug taxaw ñu dugg ci bunt boobu keneen ku dul ñoom du ca dugg buñ duggee ba jeex ñu ne kàpp bunt ba tëj ko keneen ku dul ñoom du ca dugg kon
xadis bii xadis la bu am solo. àjjana am na juróom-ñetti bunt, am na ci bunt boo xam ni moom la ñuy tuddee rayaan. ci benn xadis fil jannati samaanitu abwaabin fiiha baabun yusamma rayaan laa yadxuluhu illa saaimuun. kon gis nga koor kon am na njariñ, koor am na solo, ndax am na woorkat yi bunt boo xam ne spécial ci àjjana ñoom rek ñoo ciy dugg, keneen du ci dugg. buñ jógee ba noppi ñu ne kàcc ci bunt bi. yàlla ñu yàlla nangal suñu koor te boole ñu bokk ca way koor ya dëgg-dëgg, ñu woor kooruk shariha, woor kooruk xaqiqa. ndax Cheikhul Xadim radiyallahu anhu mas naa toog àllarba fukki fan ak ñaar ci weeru koor wi atum talsasin 1321 tolloog mois de mai 1921 daa di wax ne koor ci shariha mooy bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo la tàmbalee fajar bu dëggu ga ba jant bi so. lii mooy kooruk sharia. waaye nee na kooruk xaqiqa nag mooy bépp feebar buy aju ci xol ak bàkkaar bu ñu mën a def ci les 5 sens, mooy sa bët, sa gis, sa làmmiñ, li ngay làmm, li ngay xeeñ. 5 sens yooyu yëpp bàkkaar bu ci mën a jugee nga fexe ba mu woor. fexeel ba sa bët woor, sa làmmiñ woor, sa nopp woor, li ngay xeeñ woor, sa loxo bi ngay laalee woor. nee lii mooy koor ci xaqiqa. nee nag ci wooru shariha la muy dogee mooy liy yàq kooram. xam nga lekk ak naan boo ko defee ci bëccëg wooru koor sa koor yàqu na. waaye boo dee dog bu timis jotee ba ngay dog lekk ak naan ngay dogee. nee na koor xaqiqa nag ki ko def dëgg nag kooko nag moom secret ak mbuuti suñu borom lay dogee. yàlla ñu yàlla fayal Cheikhul Xadim. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ajibtu rabbiya bi shahri ramadan shahri al-amani wal muna wal fayadan. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى.